laay wallaay suma ka wallaay imma abdalaay rasulina wallaay wallaay suma ka wallaay imma abdalaay rasulina ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla ngee ku nu cay wallo laay wallaay suma ka wallaay imma abdalaay rasulina ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallaay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasulina waay ñewle bàyyi ko gana waay womal bàyyi ko gana wallaay wallaay suma ko wallaay imma laay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasulina wallaay wallaay suma ka wallaay imma abdalaay rasulullah ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla ngee ku nu cay wallo wallaay wallaay suma ka wallaay imma abdalaay rasulullah ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallaay wallaay suma ka wallaay imma abdalaay rasulullah ñewle bàyyi ko gana waay womal bàyyi ko gana wallaay wallaay suma ko wallaay imma wallaay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasulullah waay ñewle bàyyi ko gana waay womal bàyyi ko gana wallaay wallaay suma ko wallaay imma alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social rawatina liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni ñu ngi koy jëmal fii ci dëkkub Sidi Hadji Malick Sy fii ci Tiwaawan di dëkkub Serigne Babacar Sy fii ci Tiwaawan di dëkkuwaayu ëllëg silmaxa yi nga xamante ni mooy juróom-ñeenti doomu aadama yi nga xamante ni ñoo bokk benn famille ñoom ñëpp sunu borom nattu leen ñu nekk ay silmaxa dëkkoon ci kër goo xamante ni dañ fa luye woon wax dëgg yàlla borom kër gi bëgg leen a génne tax mu ubbi duus ci kaw sobe bi di ball di leen fekk fi ñu nekk te jaamu yàllaa leen gënal lekk jaamu yàllaa leen gënal naan ñoom sunu mbokk silmaxa yooyu bi nga xamante ni defal naa leen vidéo ma tàmbalee dajale di collecter ay xéewal ba sunu borom dogal am ku leen may terrain fii ci diwaanu Tiwaawan ki leen may terrain nag da ko def te yàlla rek tax buggul sax ku ko xam waaye yàlla mi nga xamante ni moo xam jëf ji mu def yàlla suñu borom dina ko fay ginnaaw si loolu ñu tàmbali ca fondement ba tey jii ñu nekk ci finition tàmbali nañ li nga xamante ni mooy kër gi ak yéene tàmbali nañ ko ci liggéey bu mucc ayib tàmbali nañ ko ak xol bu sedd tàmbali nañ ko ngir am yéene àggale kër gi ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim noonee la ñu ñaan yàlla àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin fi mu toll nii nag toll nañ ci cëppaandawal liggéey bi waaye fii la gën a tare fii la gën a méttee maa ngi soog a xam lan moo tax ngay dox di gis kër goo xamante ni borom daj na ci coono yu bari waaye da boo xoolee finition yi da ngay gis mu abandonné kër gi li ko waral du dara lu dul kër silmaxa yi nga xamante ni liggéey nañ ko liggéey bu mucc ayib def nañ fi xaalis bu bari liñ ci def gën gaa néew ëpp na 15 millions te fi mu toll nii toll nañ ci nag ay jafe-jafe yu doy waar tey la ñu àndoon ak sama gars yi dem jënd li nga xamante ni moom moo di karo yi lépp lu jëm ci wàllu karo jënd nañ ko karo yi jënd lépp mi ngi toll ci 822 300 ki nga xamante ni moom moo koy karole ñu ngi koy fay 200 000 francs yu manqué juróom-ñetti téeméer wax dëgg yàlla li nga xamante ni nag moom mooy liggéey bi ciment bi nga xamante ni moom la ko war a liggéeyee mi ngi toll ci 2 tonnes mu nekk li nga xam ne mooy 150 000 francs ak benn camion suufu géej ngir maanaam mu def lépp lu jëm ci wàllu carrelage bi biñ fiy mujjee jógee ñu ngi nekkoon ci raax waaye fi mu toll nii raax nañ ba dajal kër gi li nga xamante ni moom lañ ci defaat mooy lu jëm ci wàllu plomberie bi plombier yi daanaka jël na 500 000 ndax tuyau yi nga xamante ni mooy évacuation bi rek daanaka jël na xaalis bu weex tàll ginnaaw si loolu nag
fay nañ ki nga xamante ni mooy plombier bi 200 000 francs bis bu yàlla dogalee ñu am lépp luy accessoire bu jëm ci toilette yi moo xam muy chaise sens wala lu mu mënti doon incha allah rabbul alamin dana ñëw moom Babel ngir àggale liggéey bi nga xamante ni tàmbali na ko. ñu toll fii ci carrelage bi lépp lu jëm ci wàllu karo yi fay nañ ko daanaka boo xoolee ëpp na 1 250 000 francs li nga xamante ni moom la ñu frais ci wàllu karo yi. ñu toll nag ci étape bu doy waar étape boo xamante ni étape bu jaayante la. toll ci étape boo xamante ni ñi àndoon ak ñun ci tàmbali bi ba fi ñu toll nii ñoom la ñuy woowaat keneen ku bëgg a barkeel alalam woowaat keneen koo xamante ni am na yéene kër silmaxa yi àgg te yàlla rek tax lépp lu jëm ci wàllu bunt ak fenêtre ki koy liggéey mooy Ibrahima Diédhiou li ñu ko fay mooy 1 700 000 wax dëgg yàlla monté nañ cadre yi parentère yi lépp lu jëm ci wàllu weñ muy buntu weñ yi di buntu boutique bi buntu central bi ak buntu sécurité bi loolu ñu ngi ci frais 260 000 francs kër gi nag toll ci étape boo xamante ni étape bu jaayante ak yàlla laa ko tuddee étape la boo xamante ni kaay leen ñu njëkkante ak yiw ngir àggale kër silmaxa yi ndax lii ñu leen defal mënaluñ ko seen bopp ki leen ko defal du kenn ku dul sunu borom moo nam ma dimbali ay jaamam ëllëg yomal xiyaamatul akbaru moo tax mu watat leen wommat leen xëral leen ñu jël seen ñaq teg ko ci loxo Pape Niang mu tabax kër gi ba mu yëg si fii te lii ma leen defal man sax aw ma ko kon du man maa leen ko defal sunu borom moo ko namoon ci seen dund nam ma barkeel dund ay jaamam ñu nam ma goreel ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ñu jël seen ñaq ji ma ko jox ma di ko dajale ba tabax kër gi ba mu toll fii nga xamante ni fi la toll. kër gi nag wax dëgg yàlla ginnaaw wàllu karole bi lan mooy li nga xamante ni moom moo ci des na lépp lu jëm ci électricité bi ndax li nga xamante ni mooy type orange yi dugal nañ lépp waaye matériel bi nga xamante ni mooy lampe yeeg fil yeeg yi nga xamante ni moom moo war a raccorder lépp ba mu mën a yegg loolu fi mu toll nii daanaka ci jafe-jafe boobu la ñu toll nañ ci beneen jafe-jafe mooy lépp lu jëm ci wàllu plomberie bi moo xam toilette yi la moo xam robinet yi la moo xam sens yi la moo xam matériel yooyu noonu toll nañ ci jamono boobu noonu loolu tamit nekk na jafe-jafe beneen jafe-jafe bi nga xamante ni kër gu mu yegg rek kër googu yegg muy peinture wax dëgg yàlla ñu am yéene peinture kër gi peinture yu jaar yoon ba képp ku dugg ci kër gi dina xam ni kër gi ñi ko liggéey nañ ko ak yéene tekkiwul ne ay silmaxa lañ koy defaral rek dañuy def lu ñu neex déedéet lépp luy matériel bu nekk fii bu nu demee laajte fu mu gën a chéré foofu la ñuy jëndee lu mu gën a tàng foofu la ñuy jënde def ko ak yéene ndax lu waay bëgg suñu borom defal la ko ëllëg yomal xiyaamatul akbaru te nga am yéene defal ko sa moroomum jaam ëllëg yomal xiyaam di nga xam ni lebal nga ko am fay te bu joxee doon taxe ñàkk kon suñu borom du dese dara géej gaa ngi nii bis bu nekk gaa yi di ci xëy di uti jën te saa bu ñu xëyee fa lañ yaakaar suñu borom du leen neenal mu nekk loo xamante ni lu am solo la di woote wallu di woote ndimbal ak yërmande ñi nga xamante ni ñoo ci jàppoon ca tàmbali ba fii ñu toll nii woo nañ képp kuy seetaan vidéo bi te yàlla rek tax kaay leen ñu jàpp ci àggale kër sunu mbokk silmaxa yi te yàlla rek tax ñu ngi woo bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Grand Mbaye Diagne footballeur international nekk koo xamante ni fële nga xamante ni fa la silmaxa yi dëkk ca mbeddu Fass moom bokk na ci ñi nga xamante ni fayal nañ leen 6 mois de loyer yoo xamante ni Mbaye Diagne footballeur équipe nationale moom moo ko fay Grand Mbaye ak foo mënti nekk man maa ngi lay woo ngir yàlla te yàlla rek tax moo xam peinture la moo xam électricité la moo xam lépp lu jëm ci wàllu toilette yi la te nga mën koo jaayanteeg yàlla kaay nga jaayante koog yàlla fii nga koy def yàqoo ko yàgg ngaa def te li ngay def social rek la Grand Mbaye ñu ngi la ciy woo te yàlla rek tax di woo bu baax a baax waa association Fana bi waa association Fana bi nekk association bu mucc ayib nekk association boo xamante ni jaamu yàlla ci jaamam yi rek moo leen ñor kër gi bi ñu tàmbalee fondement bi yëkkati woon nañ 1 million francs CFA teg ko ci sama loxo man Pape Niang ma indi ko jënd ko ay matériel ba mu fees ba mu jeex tàkk wax dëgg yàlla waa Fana bi ñu ngi leen di woowaat moo xam peinture la moo xam électricité la moo xam matériel yi jëm ci toilette yi la ñu ngi leen ciy woo te yàlla rek tax di woo bu baax a baax waa groupe tabaski social te yàlla rek tax
xeebuñu dërëm yéemuñu dara di woo képp koo xamante ni mu ngi wuyoo ci baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ngi woo képp koo xamante ni mu ngi wuyoo ci alléluia Saint Esprit wax dëgg yàlla ñi ngi leen di woo ngir ngeen ñëw barkeel seen alal te yàlla rek tax ñu ànd àggale kër silmaxa yi te yàlla rek tax numéro yaa ngi noonu ci bande écran bi am na Wave am na Orange Money bul sàggan mukk ba kër gi pare te sa 100 francs demu ci wax dëgg yàlla loolu yaakaar naa kersa war naa dox sa digganteeg ñi nga xamante ni sunu borom moo leen nattu ñu am ay bët waaye mënuñoo gis yow sunu borom tegul la benn nattu yaa ngeeg sa cër yëpp mu mat foo bëgg a dem jóg dem nga jóg taal sa oto ñoom rek la sunu borom bind ñoo xamante ni ci seen giiru dund duñu dawal oto ndax lu ko waral sunu borom moo leen xañ seen gis waaye ñun ñoo leen di dawalal kon kaay leen ñu ànd dawalal leen ñu ànd ak ñoom ba dugg àjjana te yàlla rek tax kaay leen ndax ñoom ñoo ko wax ñoo ni lu waay néewle bàyyi ko ginnaaw lu waay woomal bàyyi ko ginnaaw àjjanaa ngi nii àjjanaa ngi jaay ku jënd yaay boroom li nga koy jëndee jaarale ko ci ñun kon kaay nga jihaadu nafsi fii sabilillah kaay nga jaayanteeg yàlla sa alal kaay nga jaayanteeg yàlla ci li ngay liggéey ci loolu nga mën a jaamu yàlla moo tax man Pape Niang social mi nga xamante ni maa tàmbali ci fondement bi ba tey jii ñu nekk ci finition toll ci ay jafe-jafe ñu ngi lay woo ci ndimbal ak yërmande kaay leen ñu jàpp àggale kër silmaxa yi te yàlla rek tax lu ci waay def yàlla na la sunu borom fay fii ci àdduna ba nga yëg ko fay la ko ci sa njaboot ba nga yëg ko ba ëllëg yomal xiyaam sunu borom ni la da nga doon jaay baax kaay ma woon la taxoon a baax ba nga fexe ba ñooñu baax kaay ma woon la ni maa la gën a baax kaay kër gii nga xamante ni château bu rafet bii nga gis yaa ko moom liggéey bii maa ngi ciy woo wax dëgg yàlla ki nga xamante ni soo ko tuddee tudd social ki nga xamante ni dundam gépp daf koo jël jébbal ko Serigne Béthio Thioune ki nga xamante ni dafa bëgg jaami yàlla yi ki nga xamante ni day jaamu yàlla ci jaamam ñi kookee nag buñ ko tuddee xel du daj kenn kudul ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Saliou soxna Aïda ñu ngi lay ñaan te yàlla rek tax kër gii de bu liggéey bi paree ba ñu ñëw fii di ko tijji wax dëgg yàlla di nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy darajaale bis boobu soxna Aïda ñu ngi lay woo ci àggale kër silmaxa yi soxna Aïda dañu laa bëggal sunu bopp te yàlla rek tax ngir liggéey bu màgg bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéeyal Serigne Saliou liggéey bu màgg bi nga xamante ni yaa ngi liggéey di dimbali jaami yàlla yi muy korite muy tabaski muy lépp loo xamante ni bisub jullit la soxna Aïda Saliou wax dëgg yàlla da ciy def liggéey bu am solo bëgg nañoo xamante ak yow waaye liggéey bii daal bëgg nañ soxna Aïda donte ni tonut ciment la nga ñëw jàpp ci te yàlla rek tax ngir ñu àggale liggéey bii te yàlla rek tax ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tabaxal kër gi mooy juróom-ñeenti nit ñoo xamante ni ñoo bokk benn deret ñoom ñëpp ay silmaxa lañ ba ñu juddoo ba ni ñu màggee ba niñ toll nii kenn ci ñoom mësta gis tarfatal ay nit ci dundam waaye ñooñu ñëpp nag dëkkoon ci kër goo xamante ni dañ ko luwee bi ñu ko luwee borom kër gi bi nga xamante ni état Sénégal mi ngi doon wax ci waxu yokkul wàññi li nga xamante ni mooy location yi ci la borom kër gi jóg ni leen nag comme fi mu toll nii état nee na day wàññi location yi bu wàññee man wàññiwu ma te bu fekkente ni état daa wàññi yéen bu ngeen wàññee dama leen di génne ñooñu ni ko bu état wàññee ñun dañuy wàññi mu ni ko kon dama leen di génne uti leen fu ngeen dëkk ñooñu wër ba sonn amuñu fenn fu ñu dëkk Omar Sow ak njabootam ki ci gën a tuuti amagul atum yàlla keneen ki ci topp ñaari at la am muy Fatimata bintu yaa rasulullah ki ci gën a tuuti muy Seyduna Muhammad moom amagul at keneen ki di ki nga xamante ni mooy Ramatulaay ñooy ci xale yi nga xamante ni ñoo ci gën a tuuti ak kan Seyduna Muhammad ñaari Muhammad ñoo nekk ca kër ga kenn ki jamono bii mi ngi nekk ci benn internat daara ñu koy jàngal alquran ngir ëllëg mu nekk magum diine ak ki nga xamante ni mooy Jibril alayhi salaam wax dëgg yàlla mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la borom kër gi bi nga xamante ni bëgg na leen a génne ba sonn ñoom ñu wër ba sonn nawetu daaw amuñu fu ñu dëkk wax dëgg yàlla ci la borom kër gi nag daal di ubbi benn toilette ci kaw daal di ndoxu sobe yi di ball di dal seen kaw te ñoom lépp lu ñu am faat waxtu moo leen gënal seen bakkan gënal bëgguñu faat waxtu benn waxtu dem nañ ba ñoom ci seen biir kàddu wax nañ ni ñu toog benn waxtu julli te julli wuñ ko loolu jaral na leen ñu faatu moo leen ko gënal gëm yàlla gi nag ak wóolu yàlla gi nekk lu doy sëkk ci ñoom moo tax soxna Aïda ñu ngi lay woo ci liggéeyu silmaxa yi
ñu ngi lay woo ngir nga ñëw jàpp ñu àggale kër gi sa liggéey bi ngay def ci social màgg na ñii lañ koy tabaxal te yàlla rek tax soxna Aida Saliou kaddu yi yaay borom yal na la yàlla fay yal na yàlla dëgëral sa taxawaay yal na nga am ngërëmal Cheikh Béthio bu dellu si waatoon jamono wallaay doo jubbanti sa taxawaay ndax lam daan def ci société bi ba tey moom ngay def soxna Aida gars yi réere nañ la xamuñu la waaye ñun ñi yëngu ci social xam nañ kan mooy Aida Saliou jërëjëf. laay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasuli nabi wallaay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasuli nabi ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla ngee ku nu cay walloo wallaay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasuli nabi ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallaay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasuli nabi newle bàyyi ko gannaaw waay womal bàyyi ko gannaaw wallaay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasul hado gaaña déggati ko nelaw ba yandoor wallaay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasul nabi diram demareer ma dis ko yàlla nabil karim li lu ma war la wallaay wallaay suma ko wallaay imma abdalaay rasul nabi laay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasul nabi wallaay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasul nabi ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla ngee ku nu cay walloo wallaay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasul nabi ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallaay wallaay suma kawalaay imma abdalaay rasul nabi newle bàyyi ko gannaaw waay womal bàyyi ko gannaaw wallaay wallaay suma ko wallaay